Mbokk yi assalaamualeykum, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen bëggee, di leen ñaanal tawfiix, jàmm ak salaam yokk ba yëg ko. Dañoo amaat bëgce rek teewaat ak askan wi nga xamante ne ñoo askanu Sénégambia. Tey nag dañoo dugg fas yéene dugg deep in Sénégal ndax kenn réeroo wul mbir li nga xamante ne moo nekk di xew foofu ca Sénégal Ndiaye. Tey it dañ ne Sénégambia la benn dëkk la, kenn mënu koo xar ñaar. Te lu métti Sénégal wala jafe-jafe bu ñu am rek dinañu laal, li métti Gambie dina laal Sénégal. Ba tax na mbokk yi tey Yaay Fall bi Sista Ouley Diaw Fara dafa ñëw nag ànd seeg ñenn ci membres yi nga xamante ne ñoom ñoo fi toogal pastef. Ku ne pastef ni président Ousmane Sonko. Laata may suri rek dama leen di bàyyi ak Awa Diallo, moom laa njëkk a dalal. Moom mooy conseil technique bu pastef fii ci réewi Gambia. Awa, nuyu naa la, ziar la, di la wax asalaamaaleykum. Maa ngi lay dellu ziar bu baax soxna Ouley, di la sant di la gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalalaatal si seen plateau Elite Media pour ñu waxtaanee li nga xam ne tey moo tiis ci sama réew di réewu Sénégal. Ñu am ci njaaxre lool ba nga xamante ne nañ soxla nañu wax pour ñu dégg ñu ñu xam li métti naka la. Jërëjëf Awa, di fàttali mbokk yi rek yéen a ngi ànd ak Elite Media. Di leen fàttali du Awa Diallo rek lañ am, waaye moom moom la ñu njëkk a waxtaanal, moo conseil technique bu pastef. Waaye am na Youssoupha Seck, moom sant bi nag moo ko yàq, moom mi nga xamante ne mooy porte parole bi, maanaam mooy PRO bi, moo yore kàddu pastef fii ci biir Gambie. Ñu am kii di Diamane Sougou, moom it membre la ci parti bi di pastef, di parti bu Ousmane Sonko. Aïcha Awa, dañuy dem rek ci développement yi. Gis nañ li nga xamante ne moo xew tey ci Dakar, waaye laata loolu li indi lii tey foog naa war nañ ci dellu tuuti. Si je me rappelle bien fan yële waxtaanee woon nañ ko muy li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ak Aji Sarr. Loolu nekkatul kumpa, kenn réeréewul ko mbir. Ma bëggoon rek ñu dellusiwaat ci tuuti, briefing ñu tuuti. Waaw, Ousmane Sonko citoyen wu Sénégal la, Aji Sarr citoyen bu Sénégal la. Ñaari citoyen ñoo jote, muy affaire boo xam ne purement civil la. Dañ jote, am nañ droit dem ci yoon yoon atte leen. Mais dañu gis ne ne affaire bi dañ ko porté ci bërëb boo xamante ne nekkatu fa. Mu amal ñu njaaxle trop. Aji nee na Ousmane da ko tooñ. Nañ dem ñu def ay enquête. Enquête yi dina wane preuve yi, dinañ xam lu xew. Ñu liggéey yoon def liggéeyam. Waaye fiñ toll nii ñun dañu am njaaxle. Leneen moo ci judd loo xamante ne loo xam ne waru ci woon nekk. Awa, man leen laa bëggoon a ñëw parce que last time bi may waxtaanee yow danga ma ne lii complot la. Da nga gis ne lii politique la. amul lenn lu muy def ak Ousmane Sonko parce que da ngeen gëm ne yéen ñi nga xamante ne yéenay membre pastef da ngeen gëm ne affaire bi complot la depuis le début, depuis starting bi ba léegi. Lii du complot bu ndaw sax, te complot boo xamante ne dafa ruslu, dafa am lu gàccewu la, lu ñàkk fayda la. Parce que politique war na mën a set, politique war na mën a rafet ba ay doomi aadama war a mën a séq loo xamante ne dañu jëflante, mais pas doxalee ko nii di ay tuumal ay nit ay dënga réeb. Koo xamante ne dafa am doom bu am ñetti at, kooku ku ko mën a ti réepaat. Aji Sarr dafa am doom. Aji Sarr du janxa, du vierge, kooku naka lañ koy réebee. Moo ila sax bu dee dee nañ dañ koo réeb sax tuuma bi, mënoon nañ ko defee neneen, mais pas ni ñu ko defee nii. Lépp leer na. Gendarme yi xam nañ ne lii complot la. Ñoom ci boppam ña ko nas xam nañ ne complot na la, dégg teg nañ leen, xamatuñ fu ñu dem. Léegi ñu bu koo teg ay trouble à l'ordre. Waaw, léegi man li ma jaaxal mooy parce que boo bàyyee xel pastef ak ñu ci bëri dañuy wax ne complot la buñ teg ci kaw Ousmane Sonko. Mais lan moo teg ba fan ngeen teg loolu ne complot la aussi, parce que mbir la moo xamante ne Ousmane Sonko ak Aji ñoom ñoo ko séq. Man nekkuma fa woon, yow nekkuloo fa, keneen ak keneen nekku fa. Yan firnde nga ñu mun a tegal lu tax ñuy xam ne lii complot la? Waaw, li tax ñun waa pastef ñu dékku taxaw rek ne complot la. Suñu Ousmane Sonko ñaari jabar la yor, ñaari soxna yu taaru maasàllaa. Amul taawu xale bu mel ne Aji Sarr. Aji Sarr benn xale la boo xamante ne dafa tëwi ay mbokkam. Kooku góor sax boo koy cuus yàlla na ma yàlla baal, war nga koo seetaat. Waxantuma laag ndax ku liifa ku mel na Ousmane Sonko. Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui au Sénégal. Ousmane Sonko kilifa la, yàlla moo ko def kilifa. Il a à peine 40 ans, mais yàlla def na makkaabe kilifa mu ne ci moom. Kooku tey am na leneen lu mu namb lu moy dul genre Aji Sarr gi nga xamante ne Aji Sarr du njàngam, Aji Sarr du doxinam, Aji Sarr du taxawinam, Aji Sarr du taaram. Gisul dara ci loo xamante ne loo xam ne ne Ousmane Sonko moo war a bëddi Ousmane Sonko. Ousmane friqué Ousmane Sonko xale yu tooy yi nekk Dakar yi. Waaye Aji Sarr. Ok, ba pare ma ciy teg li tax ñun ne Ousmane Sonko. Ñun suñu waaji dafa am diine, dafa am islam. Loolu yéen nañ ko ko fi ndax diineem ak islamam. Te xam ne ne diine ak islam mënu na ànd ak affaire viol ak ay affaire def yu bon. Ce qui fait que ne vraiment complot bi moom dafa tilim ba fu tilim yam, nañ ko teg te wax ci leneen.
xalé bi dafa paré té day dem. OK, légui depuis starting bi bu problème bi amé lu ñepp doon wax moy complot la tay nak ñu bari doñ né complot bi tay lañ ko firndel. Tay gis nañ lepp nakala fa mbir mi démé bu yag lañ ko yag pour mu uyu justice gis nañ tay la doga jog pour lan motax délai bi ngén fop pour téla dem wuyu ji complot mënul wessu juge d'instruction wala né la tay yo Ousmane Sonko manam sa man sa sa yerewu député di manadu kiray sax dindi nañ ko ci anam bo xamne du yoon parce que assemblée nationale du Sénégal so dindi ke malanu kiray député opposition bi day participer parti au pouvoir bi wara participer ñu voter buñu voter ñu mëna dindé mo maranu kiray gogou mais lolu amul ñu fa bokkon ñom dañu démissioné mais ñun bokku ñu ci li parce que li complot la mënu ñu contre une plainte contre X ñu ci dind malaynu kirayu député bi ni kon nañ lan ko xolaat ñu wara mëna tek affaire bi en suspension teggul ko en suspension ñu dind maray gi di taccu seen bop di wëlbeutiku ay député yo xamné député du peuple lañ wara né ñu nekk ay député wu Macky Sall ñu bayi len ci ñu dem juge bi convoqué ko mu ñew yow so convoqué nit mu ñew mu am nday am bay am ay nit machallah nek xalé loxom set aduna bi yep wër ko bëgg ko tay gambe fi tay ñu bari seen xol dafa toy koku nit ñi aduna wër ngeul pop ñi nga xaru lon jog top ci mabondam ne dañ lay andal dañ lay gungé koku nga ne légui yo topato ko sax ci reping bi nga ko top way légui fokk ñu pause fofu touti comme ni nga ko waxé né convoqué nañ ko ginaaw buñu génné immunité parlementaire Ousmane Sonko ñu gis né tay bi mi dem waaw dama lay laaj lolu en tant que ki nga xamantene tay conseiller technique nga bu pastef fogalo né Ousmane Sonko warto na xaar li parce que xamna mbolo bi ko top Ousmane Sonko xamna né dafa am mbolo mais ndax mu tuna téla jog téla dem petit mais bi bu nit ñu doon ñew dinañ ko fekk ci fofu nonu fekk mom dem na ba paré parce que da ngay gis tay lu ko top ci mbolo ci doomi adama kenn xamul nu mu tollu est ce que mënuñ ko wona defé de telle sorte nga xamné dina egg bala gaay di génn pour ñu and ak mom Ousmane Sonko yalla dafa def dafa am ñu melna Awa Diallo duñ jeex ci pastef bu Ousmane Sonko wara yew 5h du matin fekk na né ñun ñu ngi tok ci buntu kërëm tok diko xaar bala moy julli salatu ala nabi koku noko jitu jé tribunal ñom ñoo woté ñom il fallait que ñom ñu jël seeni mesure yow ya wo nit ki nga ne ko kay nga wuyuma ci tribunal bi so wowe nit ki nga ne ko kay wuyuma ci tribunal bi yow xam nga ne nit koku non ay ñi ko bëgg ba paré ñi and ak Khalifa Sall ñi and ak tay ñeneen tay tout le Sénégal tay mo genn and babeku and ak Ousmane Sonko parce que liñ ko tek ni du deug du yoon mais lén tammi lu ñëpp di ñaawlu fokk na wax na ko sank ne tay dañ dem ba bëgg confirmer nit ñi ne amna lu ci lalu parce que bim ñëwé ku joggé kërëm mën na 8:09 ba 11:11 la warona égg ci tribunal bi munta yegg ba almost 12:30 ñing ci mbéd mi jamarlo bi est-ce que mënuto no ñak am nuñ mënon espacer nit ñi Ousmane Sonko autom dem mu dem uyu ju tribunal ñu wax li ñuy wax su paré ñu gennaar gungé ko man ba légui mënuma comprendre lan nga gis fofu yow wa piège dafa am préfet dafa genn tay soltenem taxaw ci mbéd bi jox ko itinéraire yow dang ma wo ma wara wuyu ji bayi mama jël yoon buma neex and ak sama militant ñu top sama ginnaw ma dem ci tribunal ba dem tribunal ba moko taxa jox waye su ne da nga dama ñëwal ba paré naan man yow da ngay jaaré Serekunda fa lé banjul dem bassé am na lo tu wajam dañ ko doon jox mom naka la wara jaar ñom ñoko def ils ont créé cette embuscade ñom ño def li ñu wara def pour mën ko retarder def sen mandat dama né ñëw ñoko non mais yoon buñ ko xol mu jaar fa bu fa jaarone ndax dina li dina doon happul parce que ñom jox nañ ko yoon bi mu wara jaar non jox nañ ko ñom ni ñom manam complot la ñom ñoo complot té war manam dal complot gi yamul rek ci rew nga légui bobu doxatul légui naka la lañuy def ba xol naka lañ koy fagaagal tek ci mom trouble à l'ordre public mo wawé kilifa gu melni Ousmane Sonko ay million de nit dañuy fo nga xaar lolu nak lolu mom lolu mom is obvious mais désolé on est pas stand ñom laj seen mission suñu armée nationale bi encore une fois suñu gendarmerie encore une fois soyez pour le peuple nañu togal askanu Sénégal nañu togal population bi mais pas pour ñu togal beutu yama neex ak koku photo légui du ñaka farmata mu ngi and ak ñun ak ñi nga xamantene ñi ngi top élite media ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baaxa baax comme ni ma leen ko waxe rek tay dañ ñew fi nga xamantene moy ci fajara fekk fi ñenn ci membre pastef di parti bu Ousmane Sonko Awa Diallo mom lañuy waxal ni moy conseil technique bu pastef dinañ am ci kanam touti porte parole bi du Youssoufa way dinañ am koku di Diamane Sougou mom tamit membre la ci pastef légui fi ma bëggoon ñu taxaw ni la tañ may dalal ki nga xamantene moy Youssoufa moy liñ bëggoon amun ta nek pour mu dem uyu ju tribunal taxaw nañ ci mbedd bi jamarlo amna fa
man suba si dama xawona jaxlé parce que mënon lolu mënon na bañ ñak mais lolu amna gis nañ next step bi moy dem nañ arrêté ju Ousmane Sonko mënoté ko duggal ko ci auto yobbu ko muy lu ñaaw luma ñaaw lu tay sama rongoñ tuuru bama génné waat sama drapeau rouge bi nga xamantene sa yo ma gisé ma sol sama yéré bu rouge bi xamal né le Sénégal est en danger le Sénégalais est en danger l'Afrique est en danger ñom ñoo créer cette embuscade yow ya ko wo nga ne ko kay wuyu ji waron nga jël say mesure waron nga def lepp li nga xamne waji dana yegg niñu protéger Adji Sarr momu ne dañ ko violer han am dom ba pare na dañ la violer dañ la rép niñ ko protéger buñ ko protéger won Ousmane Sonko dana yegg ci tribunal bi tok jakarlo ak juge bi ba pare démasquer complot bi ni waye bëgguñ sax légui ñu waxati ci affaire viol bi légui lima bëggoon moy ñu wax Fatmata mu meñu rek biñu arrêté Ousmane mu génn jakarlo ak ñom ñu mënoté ko ñu duggal ko ci auto bi yobbu ko lolu bëgg na ñu tek ko tuti jox ko askan wi flash tuti rek ñu delsi waat ci waxtaan adina yeb newuma Senegal mais aduna wërngal kep ñepp ngi ci doon tek seen bëtt tay naka nga gisee li nga xamne mom lañ def Ousmane Seck war ko jël défé ko tek ko en garde à vue ban jangat nga ci def man dama gis ne tay li kidnapping la kidnapping men kidnapping waw ah kidnapping ëpp na di kidnap kidnapping la li kidnapping la way ci kanam ñepp la am ay garde corps nga summi len désarmer len jël seeni monoto len nga monoto ko dugal ko ci auto te mi ngi justice moko wo mu dem wuyu ci c'est une kidnapping non mais kidnapping mu ni ko def devant tout le monde kidnapping li dafa am ñu doon live ñoko vidéo indi budu lool dañ koy wéddi xam nga légui social media bi machallah afrique lu ñu dimbalé ci suñu dirigeant yi la parce que li dañ ko doon def ba paré bo waxé ñu né du deug kon man ñaawlu na affaire bi torop te di wo Macky Sall rek encore une fois na bayyi wat xelam Senegal suñu rew la Senegal rewu jamm la Senegal rewu salam la mosuñu am coup d'état mosuñu am lu ñaaw te dañu nek référence de démocratie en Afrique dañu nek référence de démocratie dañu nek référence pays de solidarité de jamm kon tay buñu gisé tay image yu ñaaw yi ni dox ci kaw teggu ci kaw ndoddu ki nga xamantene leaderu pastef la xalé bi dara intéressé wuko lu moy du rewam xalé bi amul dara luñ ko mëna tuumal lu ñaaw traay nañ fu ne ci xaaliss beek lu ne mënu ñoo gis tay ñu tek li ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yam mo waralon tay ñu genn suñu sorti bi di mastawu nak la famille Sonko ak toutes les patriotes lu metti li dal ci suñu kaw tay tiss na metti na yalla ñu ci yalla jappalé yalla ci ndam ubbi man bima la wowe bima may wax ni da nga bëgg ñu am interview mané na c'est normal c'est très normal is something lo xamantene war nañ ko mëna def parce que man dama believe in Sénégambia dama gëm né ñaari dëkk yi ben dëkk la kenn mënu ko waxal ñaar parce que tay bu gamé nekké ci jafé jafé Sénégal dinañ taxaw bu Sénégal nekké ci jafé jafé ñu am problème surtout am doomi réwi sénégalais yo xamné ñu ngi fi fiesté rawati na membre bi di pastef té ngeen bokku ci té problème bi Ousmane Sonko la mbékté la ñu dalal la ma bay la rek nga wax ñu lan ngay tejé lan ngay jéxalé bala ñuy dalal Youssoufa parce que comme moy porte parole bi yu bari bëgg na ko ko laaj parce que gis nañ tay dem nañ ba gis ne France Sénégalais yi fa nek rawati na wa pastef genn nañ dem ba ci ambassade bi woné sen naxar woné sen bop te gisaguñ lolu sa Gambie di xaar na la ngeen koy def wala deet mais lolu porte parole bi mu stand by mom la bëgg laaj lolu ak yo ñu bay la damay wo son excellence président Adama Barrow diko wax ne que na wo frère am Macky Sall wala mu jël plein ci nu mu gëna gaawé mu dem tok waxtaan ak mom parce que tay ñun na la wax ni Adama Barrow mën na ci problème bi dara waaw mais ECOWAS dama lay laaj rek mais si ECOWAS lañ ne Gambie fi ba mu amé problème ñan ñoo ñëk ñëw c'est le Sénégal Sénégal mo ñëk ñëw kon ñun Sénégal tamit bu daaji na ré lak tay kilifa yi fi nañu def délégation ba paré dañu am tay Sénégalo Gambia député wu gambien ak ambassadeur Sénégal ñi ngi nekk sen permanence bi nañu and mak mom Adama Barrow lay wo son excellence na wo Macky Sall jam ci la lepp xat te li du jour jam parce que suba ba legui Senegal la ngi tang jeur tay ken andul ak sa lucidité commencé ko ci man damay check suba ba legui damay lox di vibrer parce que yakaron na ne Senegal dina am fenen fu mu muju tay lu moy dul fi ci démocratie 2004 dund nañ lu melni ak Idrissa Seck son président Idrissa Seck Abdoulaye Wade bu côté ci kasso bi Senegal yeb jog muy leçon Macky Sall 2009 mu jog Abdoulaye Wade bu côté ci kasso bi ni lañ ko accompagner won tay 2021 mom Macky Sall mi dundon injustice bi tay mo nek diko dundalat benen dafa melni histoire de répéter wu dal l'histoire se répète ñu diko ñaawlu torop
waron nañu wessu bi fi mais tay démocratie dafa dé dañ ko enterrer et nous sommes vraiment désolés ñu diko ñaawlu torop té yaakar nañ né solution dina am ñuy ñaan tamé suñu mbokk gambien yi jappalé lé ñu ci li parce que ñun fi lañu dëkk té bëré nañ fi lool torop bëré nañ fi torop loolu moy dëgg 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 fi xaj duñ fi jé té ku ci né am nga fogg na am nañu fi am am ay soxna ña nga ca Dakar am ño xamantene am nañ fi ay jabar ñi ngi fi ni ben dëkk la ben dëkk la ben dëkk la su laké feulé rek mëna atteindre quelque chose sur la Gambie kon ñu leen di wo ne leen on vous prend en témoin jog leen ngeen wax ak kilifa yi def leen délégation wax leen ak kilifa yi nañ wax ak Macky Sall mu arrêter machination bi mu commencé envers Ousmane Sonko li mënul dem li mënul dox té lu muy jur du jam d'accord dina ñëwaat ci yow suñuy tej parce que ñu bëri dañ nan wax leen Ousmane wax leen Macky Sall on dirait que Macky Sall ci bopom affaire bi mom la té ñu bëri dañ gëm né affaire bi Sonko la ak ñu ñëw légui dalal ki nga xamantene moy porte-parole bi mom moy PRO bi ci parti bi di parti PASTEF nga xamantene Ousmane Sonko mo aja mbokk yi kon ñu jajeufalat leen bu baaxa baax santat leen gëreem leen yeen ñi nga xamantene yeen and ak Elite Media di nuyu ñepp ñi nga xamantene ñu ñuy baye xel Khadija Tukinte ma ngi lay ziar de la bégué bu baaxa baax comme niko Awa Diallo waxe mom nga xamantene moy conseiller technique bu PASTEF dama ne mbir mi Sénégambie la motax ñun suñu right moy comme dañuy téwal askan wi fu nekk moto tay ñu ñëw ba fi machallah fekk fi nak gaay PASTEF yi ki ñu dalal légui di Youssoufa Seck sante bi mo ñi kan xari nak lutax santo jaw nak yow ma bayla nga nuyo ba pare ayta ma bayla nga nuyo assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mbokk gambia yépp bayiwu ñu kenn di nuyu wa Kew TV mi nga xamne mom mo ñu dalal fi diko rafetlu bu baaxa baax ci moment bi ñu nekk ni nga xamne du lu yomb kon bu ngeen ñuko defale dañ leen di remercier bu baaxa baaxa baax di nuyu mbokk patriote yi nga xamne ñi ngi fi gambie te di leen ziar bu wéré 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 jere jeuf Youssoufa content nañ en tant que porte-parole bu parti bi di PASTEF fi ci Gambie liñ la bëggona laaj rek moy fi ma daanelé sank gis nañ ne du Sénégal rek mais dem na ba bitim réew ci diaspora bi ñi nga xamantene ñoy sénégalais rawati na ñi nga xamantene ño fété ci parti bi di PASTEF gis nañ ñu dem jog manifesté wu woné seen bop dem ci ambassade woné seen naxar lan lañuy xaar ci PASTEF ñu nekk fi ci Gambie liñ ci ñëk wax rek mom moy xaaruñu dara fi mu nekk ni mbir dafa nekk ne bu xewé da ngay xaar ba am ci lu la leer ci loolu lañu nekkoon waye fi mu nekk ni may wax ak yow ñun paré nañ pour wacc ci mbedd yi jakarlok Macky Sall loolu mom paré nañu ko ba nopi waaw loolu mom waaw pour xam nga pour guen comme da nga nek ci rew mo xamne ni Senegal ak Gambie nekke ben yeb rew bo la nek rewu jambour la muy rewi Gambie degal na do len ci jambour waye do di ngeen do len wara meuna jog rek ne yene gi dox ñaxtu parce que ndik president Sonko ndax def ngeen jego yi ngeen wara def dem laaj te bañ len jox pamit pour ngeen wara meuna guen woné sen naxar yeen tamit wa defon nañu ko ñu rejeté ko moment bi ñu nek nak liñu japp moy dinañu ko def aljuma bi di ñew ndax li tax ñukoy def moy ki ñi jité mom mo né du dox ci loi ban aljuma bi aljuma ginaaw suba suba la alhamis aljuma aljuma ok ndax ki ñi jité mom mo teunkul ci loi yaangi deug lo min c'est que len jité mo teunkul ci loi da nga bëgg né Macky Sall nekul di doxal loi non Macky Sall dafa xoti constitution bu Sénégal sanni ko ci naka ci naka moy ci doxalinam bo xolé li xew tay aduna yeb xam nañu ne tay Senegal démocratie amatu fa ndax dañu ne bisu tay bi di talata alarba alarba ci lañu convoquer Ousmane Sonko demb ci talata ji rek amna preuve bo xamne gennat na deglu wuñu lolu kon lan lañuy wut Ousmane wutu ñu deug ban preuve mo gennon bo xamne deglu wuñ ko preuve bi gennon moy nijaayu Adji Sarr dafa am jabar bu mu doon seuyal jiwalo bi muy seuy ak mom ci telephoneam lañu woyé Adji Sarr Adji Sarr ci telephoneam la woté manam Adji Sarr mo woté ci telephoneu yumpañam ne dafa soxla nijaayam alors biñuy wax ñom ñaar soxna sangi taxaw di len deg mune ko dañu mune ma tumal Ousmane Sonko ñu fay ma 200 millions 200 millions 200 millions ni jaam ne ko politique la dañ la fay lu ko jar
légui biko soxna ci déggé wax nijaay ji wan ko néko alal jarul yenn yi nijaay ji néko dina la jox 350,000 pour nga dem defi business muneko man soxlawuma lolu deug rek mom momu ñor muneko bo nopi wul dina la may sa bat muneko duma nopi mu may ko batam déjà bu fekkon état bu sénégal ci deug la doon wër lolu preuve la geustu wuñu ko sax mais preuve bobu xam nga tégul ci loxo juge ba pour ñu mëna témoigner lolu xam nga fokk fokk ko am Ousmane taxaw Adji Sarr taxaw ay témoin ñi nga xamné ñoy witness ñi ñew ku nekk wax ñu ték ay witness yo xamantene amana dinañ ko dégg mais comme audio buñ dégg la ni rek lolu mënuñ ci suka dékku quand même wa voilà code liko taré am ci état la nekkul ci Ousmane Franco ci état la ndax première fois bi ñu waxé daf leen né il faut ngeen teggi sama malayu kiray pour mo meuna dem ensemble national fofu rek boy xol état bi dafa xëtt sartay biñu ko ñëkke bëgg jël fuñu ko tek teguñu ko fenn légui bëgg na ñu delsi wa touti en tant que porte-parole mom yoré piaro yi groupe bi nga xamantene moy groupe pastif dama bëggoon xam vraiment comme wax nga ko nga aljuma muy ginaaw suba la alhamis aljuma ngeen di génn mais laaj na la ndax so len amul permit am ngeen right pour genn ndax yeen so len defé lol tamit do len djelgati loi loi bi ngeen di bañ ndax yeen tam bo len doxale nonu do len djelgati loi su nekké wax nañ len mayul len permit pour ngeen wara genn pour protest ndax lol tamit djagati non loi yeenit wa xam nga ki wara doxal loi bu respecté wul loi ñun mënuñu teunku ci loi ki nga xamné mo wara constitution bu sénégal mom mo trahir constitution bi trahir sénégalais aduna yep xam nañu kon ñun mënutuñu teunku ci loi bobu nonu man damay laaj sax ndax ak sénégal amna loi mama bi ñu nek parce que loi dama yaakar ne dafa wara teudé njaxanaay mais loi warul nek ben matériel bo xam dang koy utiliser diko politique yow baña wacc ci terrain bi liggey way legi ñom suñ bañé comme ni nga waxé nguur gi taxawuñ ci loi doxaluñ loi ñom seen bop ñoo ñëka xoti sar tay mais ndax yeen bo leen bëggé def non do leen melni ñom man fi may bañ moy ngeen genn di protester fekk joxuñ leen pamel lu nekk mëna leen ci fekk ndax soura la ngeen lolu tamit wa ñun nak dañu bañatul dara en plus ci dëkk jambour ngeen nekk wa lolu lepp soura la nañ ko li nga xamné mom la gambi mom lolu ñu ngi ci dox keuyit ok suñu ambassade ñun ñoko mom fay fekk ben way bu tok nga door ko mbej ba paré ne ko nak do fayu bala ngay fayu da nga may taggu lolu fan la am wa lolu sék bay da doyna war wa deug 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 lima bëgg léral rek moy sénégalou tay bu yaxo Macky Sall moko yax lolu na lér ci aduna yépp ndax Macky Sall mo ni fokk dina tal sénégal moy yi mu am yépp mu ngi koy utiliser pour tal sénégal bu ngeen xolé suba ba légui amul dara lo xamné état bu sénégal def nako luy mëna indi jamm ci situation bi ñu nekk ni pour jéxal ak yow lata ñuy dalal koku di jaman sugu mom membre la ci pastef muy démocratie sénégal tay afrique ñu bari dañ daan xol sénégal ci référence ci démocratie ban jangat nga ci mëna def yow wa jangat bi ma ci am moy Macky Sall liko fal mom la neurmelal ndax bu démocratie amulon mom du falu tay nak man damay russo taxaw sax na sénégalais la ndax yaguñu ci aduna waye bokon nañ ci pays yi nga xamne dañu daan lim ci walu démocratie mais tay kan mo meuna taxaw man japp na né gambi gi ñu nekk sax moy ñu ëpp démocratie actuellement lolu nga japp wa lolu moy li am sax moy li am wa lolu li am wa tay nekkun ci gambi tay ci sénégal lañ nekk ci président Ousmane Sonko wa pour ma léral da xamna jamono ah ok dama dan tok gis sénégalais yi diko xassé gambien yi gis nako fi bataay fever bobu nak dal nañu bo wessu sax ñom li leen dalon ko ndessaan ndessaan ok ñu bayla fan ngay ci lan ngay jéxalé fan ngay teunk sa wax ak ñi nga xamantene ñoo lay sétane ak sen parti bi di pastef voilà fi may teunké sama wax moy ci mbokk patriote yi kenn ku nekk na xamné ku ñu bëgg ak ra di nga ñëmé kané kenn ku nekk na xamné Macky Sall rapport force la xam Macky Sall wonanu pour ñu jakarlo ak mom kon bu ben ndaw dess pour ñu jakarlo ak Macky Sall ndax li damay wax ne du problème Ousmane Sonko de waye ndax lolu mën ta tal tay Sénégal man lolu sama problème la su nekenté ne dafa wara éga at that stage lu nek mën na xew Sénégal guerre civile mën na fa am yalla traité ko kèn ñaanu ko yalla est ce que amul ñu mëna def lo xamantene ndaw ñi genn jamarlo ak état bi wala jamarlo ak tak der yi du metti parce que tay rek gis nañ lu metti amna tay xam nga dañu nek ci politique nak
maman bi moye buñu mëna am pour récupérer ñun suñu démocratie ak suñu liberté dañ koy utiliser ngeen ko def waaw dinañ ko def voilà d'accord sant ko gëreum ko bu baaxa baax mom Youssoufa Seck di porte-parole bu ñi nga xamantene parti bi nga xamantene moy PASTEF ñu ngi koy ziar diko gëreum di gëreum awa way di jaajeufalat bokki nga xamantene ñu ngi and ak ñun di nuyu bu baax Mamad mi feto ak ñun ci caméra dañu dalal ki nga xamantene moy Diamane Sougou mom membre la ci PASTEF bëgg na mom waxtaan ak mom membre yi nga xamne ño fi nek naka lañ fasiyene def naka lañuy collaborer ba nga xamantene comme ñom paré nañ pour guen aljuma na deug neexul xamna ni tey len du yomb waye ni ñu def Fatmata dak ñuy mer rek short video and then ñu dem légui dalal ki di Diamane delsi wat légui légui Aïcha mu ngi nonu ñu delsi wat ak yeen mbokk yi di len ziarat bu baaxa baax di len sante di len gëreum di len fatte rek ñu ngi and ak ki nga xamantene moy Diamane Sougou Sougou Farah nuyu neñ la ziar la bu baaxa ba assalamu alaykum wa alaykum assalam sohno le mang len nuyu ñu dalal la di am bekté bu baax ci sa taxway di sante sen presse bi diko ñaanal yalla ay morom yu bari am afrique fini surtout suñu tundu senegambia content nañ sugu dalal la parce que tammi mënul wona ñak man dama gëm ne senegambia la tay lu xew senegal gambi dañ koy yek lu xew gambi senegal dañ koy yek suñu oba woyé ne dafa bëgg pour ñu ñow waxtaan ak yeen lu ñuy neex la pour ñu def ko en tant que membre ci PASTEF hein yan jéggo ngeen nekk di jël fu nekk ni ndax membre yëm di dañ gën am naño xamne jamar lo ñëmé wuñu ko dé ak no affaire tang dañu delu wat bi effectivement waaw su ñu ko waxe nonu soxna ulay deug la ni da nga lacc tay lan mom mo nek suñu taxaway tay ci li nga xam ci mom mo nek xexo li ci ñeek mom moy nakar comme niko sama mbokk patriote yi waxe fi ni legi moy soxna awa ak suñu porte-parole li Youssoufa wax nañ ci wax bu am solo mom moy nakar lu mom ñepp ko bokk nakar li nga xam ci nak mom moy xew moy lu gatch lu ku nek senegal mom do ko meuna xam mais bo nekke bitim rew nga daan deg démocratie sénégal fam ag ak tay fi nga xamé fofu lañu Macky Sall xëc tay ba nga xamé tay da ngay russa nek sénégalais sax lolu vraiment nek na lo xamé luñu nakara de luñu metti la ñi koy joytu en même temps joytu bi nak duñu yam ci joytu bi tax dañ ci def suñu kem katan parce que soxna ulay bu fat ni sénégal dafa am lo xamé ci mom mo fi nekkon tubab bi mi yobbu yobbu ñep de amna ño xamé seen mam fi lañ dé dag lolu nak seni set ñoo fi ne ñun tay paré nañu tay Macky Sall lu mu laaj ñu def ko lu mu laaj rek ñun paré nañ pour lool non mais man wax bobu daf may titel suma déggé membre PASTEF di wax lolu gis nga awa sank da do joy ne paré nañ bu jéré dérëd touru lu mu ko jaar dañ koy def bu jéré génné xaaliss bu jéré génné sen dérëd mais ndax war nañu égg ci stage bobu tamit non soxna ulay xam nga li du lu bess lu yag ram la te jëmon ci ñak bi ñuy wax ñaan sénégalais dañoo bari wax sénégal dañoo bari wax mais régime dictature nan lay ñëwé régime dictature di lay ñëwé parce que bo dewe ba nga xamé ci yow li fi jotta jaar lepp ku nek tek na ci sa beut affaire yi jalgati la marche ken montul marche ken montul wax ñu suñu démé ba nga xamé ci tek fu mu nek ni danak boy wax téléphone sax ñu nane ñu ngi lay déglu xam nga lolu nekatu ñu ci lo xamé ci tay war nañu mëna tok 17 ans bu ñu juggé fi suñu dom di dund lu mel non parce que Macky Sall bi suñ ko bayé xamna ni famem lay bëgg jël pour ñu continuer rek nek ay roi way way Macky xam nañ ne jéxal na fu mu nek ni nak ban fami yoy may tok nak wa mais ku jéxal ké da ngay raxass say loxo dem tok lo ci dék di rab ay di def ay compolo fi ni di indi fi di indi yo xam ci ken xamul lu mu tok lolu kay amna lo xam ci jor ñu la koy expliquer sax légui en tant que membre ci parti bi di PASTEF parce que ma ngi wax ak sa collègue ko ci mel Youssoufa ak awa ñu may wax né di ngeen am doxi ñaxtu bo xamné di ngeen ko def on Friday naka ngeen nara taxawé ndax membre yi ñëp dinañ genn ndax def ngeen sen communiquer yene nen sen bir waaw lolou ñingi ci te am nañ yaakar ni dina am parce que rew mi ku xol gambia xamni gambia amna luñu tajoon te rew démocratie lañu nek te yaakar na tay ñu buñu génné pour wara def suñu marche ñom dinañu encadrer ba li nga xam ci mom mo war suñu ak ak suñu yelleef ñu jox ñuko lolou mom amul dara lo xam ci xalaat nañ ni dinañ ci mëna fekk pour affaireu suñu ambassade nak ñun ñoko mom suñu ambassade mom ñoko mom suñu démé ba fofu nonu ñom dinañ xam ni amna sénégal yo xam ci li nga xam ci lolou Macky Sall di doxal andu ci te dañ leen ko wal légui pour jéxal rek ma bay la nga teunkal ñu aussi li nga xamantene mom nga gis tay li xew tay ñu bari dañ koy ñaawl wax deug neex yalla parce que man fokk na né pour mu dem rek ñëwaat pour mu dem déllu dem tribunal ñu wax li ñuy wax lijeentiko mu déllu waat mënon na démé nonu ke nim démé tay ban jangat nga def ci lolou tay waaw lolou mom moy lolou moy li nga xam ci mom le régime bi bëggoon lolou mom moy li nga xam ci lolou le régime bi bëggoon parce que ko xam PASTEF xamni PASTEF yar ak teggine lañ ñu xamé yar ak teggine lañ ñu xamé waye nak bu dara def ci du rayanté nak tamit mom ñu dañu rayanté rek parce que kenn gënul nek yalla mussal ci rayanté nak wax deug neex yalla xar xar moal kenn ñaanul yalla ludul jam ak salam mais bo démé ba sess nak mom
il faut nga parce que ku xol suñu leader lam dalaw bam dalay wote ba legui jam ak salam lay wote mais buñ ko pousser nak bam seuf ci mur bi nak mom nga défendre nak dafa wa ndax yeen xaru len won lu melni comme yeen ni ngeen ko waxe ne complot la ay trap la yuñ tek ndax xaru len parce que tammi sonko kuko xam président sonko kuko xam bim ñuy dafa tag jir dafa ñew ak fugam ñew ay di génné yu bëré bëré ndax li xaru len ko won yeenit non xaru len won lu melni xam nga tangor bi ni ñuy wax ci sonko dafa tang rek mais deug mo ne non mais limi woné la wa li ñi ñi di gis ci mom ak yu bëri yu muy luñuti ci ron tam xam nga mais effectivement non la wara démé parce que ñun bu féké ni askan bi la top am ci yow yaakar tay nga am yo xamé mom ngay dénoncer lo xamé tay mom mo tax sonko tay kuko xam ku né xamni deug moko indi fi nga xamé ci fofu la ñew te deug gogu non sénégalais dañ ci jouer ya ngi deug sonko daf ñu mayelo dret ñu dem maye suñu dret sonko daf ñu bayelo ñu dem bay sonko lu ñu def lo dañ koy def parce que dañ ko gëm ci ay cadeau te nit mom bu ay cadeau bu ci génné jeex na légui nak ñun loolu ñu ko topé won demb loolu confiance bobu lañu gëna am ci mom tay ñun nak liñuy wo suñu bokk sénégalais nek gambe yépp mu moy xex bi du xex pastèque xex bi xexu sénégalais yépp la ñu ngi leen ci wo surtout jeunesse bi nañu ñëw and ak ñun en masse ñu dem suñu ambassade wone suñu nakar loolu daal lañu am pour ma délo war la question bi rek pour ma bay la ñew teje ak ki nga xamantene moy Awa Diallo na waxtaan bi danaka egg na ci fiñ ko wara teje laaj na ko sank ki nga xamantene moy Youssoufa da ngeen nek ci rewu jambour da ngeen bëgga def dox ñaxtu ndax def ngeen liggey yi war bala aljuma waaw loolu comme ni lako suñu porte-parole bi waxe loolu ñu ci liggey ci ngeen tollu da ngeen ci liggéey ci aljuma ngeen wara marche non aljuma lañu wara marche mais danaka gis nga lu dess suba ak aljuma lu ne xajna parce que rew mi démocratie la gambien dañu ray sen bop pour sen rew mi tay nek rew démocratie parce que tay su xolé sénégalais amérique ñi ngi marche ku nek ci aduna bi ban time ngeen ko bëgga def parce que bëgg na élite média ñoo convoquer live ñu xam dëgg ndax am ngeen li war pour mëna genn lool mom inshallah yow dinañ lu ci mënti am baxna dinañ leen ci wo di ñaanal seen média bi vraiment seen taxaway jërë ngeen jërëjëf thank you Sougou Fara membal la ci li nga xamantene moy pastef waye damay tejé ak ki nga xamantene rek moy Awa Diallo di gëre maat bu baaxa baax yeen ñi nga xamantene ñi la ñuy bayyi xel Rahman su le yaag may dégg meyal ñu sonko bi dina ci am solo lool ñu plé waat ko ndax tay mbir la mo xamantene ñu bari xaaruñ ko won té lool lañ mujjé gis tay ci li nga xamantene moy woko mu dem tribunal pour mëna jakarlo juge yi ñu xam affaire ma Adji Sarr fan la dëgg bu fété Aïcha dañuy dem ak short break suñu delsu waté rek ñu tagato ak askan wi technique bu pastef ñu andal nak Youssoufa Seck nga xamné mo yoré sen cadre moy porte-parole bi moy PRO bi ñu am kami ki nga xamné moy Diamane Sougou Fara membre la ci pastef awa danaka waxtaan li ci gëna am solo en grosso modo waxtané nañ ko waye fima bëggone rek ñëw comme jigen nga ci seen biir té ñëp xam nañ ci taxaway ci parti bi di pastef ndax yeen nga jël li war man fofu rek la nekk di inquiéter parce que defam yo xamantene bala nga koy def fo nga am foko tek waaw ñun yoon mom xam nañ yoon am nañ ay conseiller yu ñuy conseiller bu baax té xam nañ li ñuy war tamit ak lu ñu warul xam nañ né réewu jambour lañ né xam nañ né c'est un état souverain lepp luñu def dinañ ko tek ci yoon bu nexé yalla waye nak suñu buntu ambassade la comme ni lako gaay waxé rek dama la koy répéter la base le territoire sénégalais suñu namé dem jakarlok suñu ambassadeur ne ko wowal Macky Sall nga ne ko li na dak lolu mën nañ ko def tandis que nak amuñ droit dem violer voie publique bi wala def naka sudul nonu te nek nañ ay responsable comme suñu kilifa gi nga xamne moy Ousmane Sonko kon lepp luñu def dañ koy tek ci yar ak teggel ak responsabilité ñu dox ko ba mu mat naka membre yi ñepp paré nañ fu nek ni gaay paré nañ pour genn dal woné sen bop ñepp paré nañ li du affaireu pastef li affaireu le Sénégal la ça concerne le Sénégal ça devait concerner aussi la Gambie Sénégambia ça devait aussi concerner ECOWAS parce que Afrique nak jotna nak ñu xolaat taxaway gi tok ñu jox le pouvoir xéxal la bané la am mi ngi ni nga jël ko def ko sa alalu yaay ak sa alalu baay yor sab yat rek di duma rek dom ju la neex rek laq dom du lenn lu moy du li mo tardel afrique leg nit décourager wa comme nak ñu del ci wat ak yeen rek pour tej waxtan nga xamantene mom lañ séx tay ak ñen ci membre pastef di parti bo Ousmane Sonko président Sonko nga xamantene tay kébé rew mbir la xew sénégal digalte Sonko ak Adji Sarr ci rew caisse bi gis ngeen fan la toné mu nek lo xamantene ñu bari xaruñ ko won waye amna ño xamne né nañ gettu len comme nak dañu ñew élite média fekk ci nga xamantene ñoy membres ci dafa am yeen question yo xamne awa yaaka Sougou Fara ak Youssoufa dafa am ni ko doon laajte ci biir programme bi so Farmata Rahmane koko ni ñuy déglu Farmata mën nga ñëw jox first question bi salaamaaleykum
Allo Farmata? Allo? Allo, ya ma dega? Wa ñu la dega, ya ngi amran ci question biñ laaj awa. Waaw, question bi mo tamay am rek audio ngeen dega. Okay, then do that. Kon defal lolu, defal lolu. Parce que jamone. Wa, defal lolu, defal lolu, defal lolu. Wa. Ko la ñu stopal rek ko ya. Wa, stop ko wa. Ay sa ok mbokk ñu yi delsuwaat mbokk ñu delsuwaat ak yéen di leen fàttali ba tey ñu ngi ànd ak yéen fii ci Elite Media fu nekk nii nag dañuy xam ngeen rek ñun ñu ngi Facebook waaye ñu ngi tamit YouTube ñi nga xamante ne ñooy topp suñu YouTube channel bi ñoom ñooy gën a gis li nga xamante ne mooy bonus waxtaan bi fu nekk nii ci bonus bi lañ nekk ba tey rek ñu ngi nekk ak membre yi nga xamante ne ñooy membre Pastef nekk ak Awa Diallo dalal ki nga xamante ne mooy Youssoufa Seck ak Diamané Soubou waaye dañuy ñëwaat ci yow Awa. Laata ñuy sori dafa am question yoo xam ne gars yi ñu ngi ko doon laaj during the programme on Facebook live so dama bëgg ñu déglu question yi nga tënk. Question lañ tànkul yow dafa am nga xam ne dafa kon ne ci biir programme bi ne ñaalu na lool li nga wax te bëgg laa laaj tuuti rek mu ne bi nga laajtee ne bi nga waxee ne ndax Sonko dina dem ak mel ni Aji Sarr Sonko dafa am ñaari jabaram li nga xam ne mu ngi ko teg ci këram ak Sonko dafay dox ci diine mu ne mu laaj la rek ndax Sonko dafa génn Aji Sarr ci benn yoon ak ndax Aji Sarr dafa génn Sonko ci benn yoon ba tax ngay war a wax loolu parce que góor bu bëggee def dara du seet nit ki ni mu mel li ko neex rek lay topp mu ne mu laaj la loolu pour nga bu fekkee mu nga ko koo tontu parce que rafet lu nga wax ko fu dara mu ne tamit gis nañ fi kilifa diine yi nga xam ne ci diine rek la ñuy dox ñoom tamit gis nañ fee def ay ñaawteef mu ne gannaaw loolu tamit da ngay am ay jabaram te terewu koo dem si biti di dox doxaan so mu ne nga firil ko foofu lan nga bëgg a wax foofu ne Aji Sarr xam nga nekkul ku Sonko war a nekkal ak beneen bi it fan nga ko tënk ci kaw ne parce que Sonko mu ci diine rek ba tax mu war a mooy daal. Fanaa foofu leer na xam nga mbir mi réep la muy viol. Mooy sànq ci biir waxtaan bi bi nga waxee ne Sonko dina xool dina ci doon xool dina doon xool keneen ko uteeg Aji Sarr dafa am kenn ci comment si ne dafa ñaawlu wax jooju nag lan nga si mënoon déglu nga ko sa bopp lan ngay tontu. Déglu naa ko bu baax di remercier internet boobu doon seetaan ba am lu mu gis loo xamante ne war nañ ci mën a wax. Fi ma waxee mooy que maanaam dossier wu complot bu mel ne dossier wu Ousmane Sonko bi ñun Sénégal dañu xam ak ak yëlleefu jigéen te dañu am association yu dul xaaj yu dul jeex yoo xamante ne dañuy dox ci ak ak yëlleefu jigéen. Ce qui fait que ne tey bu doon Aji Sarr moo ne ci dëgg. Tey man ci boppam man maay ki nga xamante ne maay njëkk a jóg taxaw défendre ko en tant que jigéen parce que man képp ku ma xam xam sama yaay xam sama ñi may àndal xam samay morom xam nañ ñu ci dox droit de la femme. Ak luy sagal jigéen du ñu tuutil jigéen du ñu ñàkkal fayda jigéen waaye Aji Sarr li mu def. Dafa toroxal askanu jigéen yépp tey ñun jigéen ñi tey dañuy moytu parce que réew mu tàkk dañ naan jigéen a ko taal ko ci barbe fal da daan wax ne moytul leen ma jigéen mun na taalub réew waaye tey Aji Sarr tey il faut qu' on accepte quand même taal na réew mi taal na réew mi du lenn Aji Sarr du jànxaw Ousmane Sonko. Aji Sarr day liggéey ca salon dañu ne ko maasé ko massage boobu noonu la profité pour dem sosal ko li mu koy sosal. Ce qui fait que ne amul kenn ci kër àdduna ku mën a gis ne Aji Sarr li mu def nii lu rafet la bu dee lu rafet la tey Sénégal am nañ ay machines yoo xamante ne jigéen ñii rek a leen tax a jóg association AJS nga xam ne ay juriste lañ association sigil jigéen ñii du xaaj du jeex looya avocat du sax jël avocat ñun ñoo koy jëlal ay avocat taxawu ko waaye tey ñun jigéen ñi ci boppam dañu sëgg ruus am gàcce torop ci doxinam ak ci waxinam parce que xam nañ ne ne lii dañ ko ko sant mu def ko yow loo waral waxeen bi demee noonu. ñu def ba ci kàddu yi peut être que nekkul ne da nga tuutil Aji Sarr waaye tuuti ma ko waa dañuy ñaaw lu ci
mu dem def ko parce que ñun ay jigen lay tay amna jigen yu bari tay buñu leen rebeté ci aduna dootu ñu jëgëtu wax ndax ak jissar yi mu défé ni tay bu do goor bu nek tay war nga mëna xol say arrière da ngay jëkki jëkki taxaw waxtaan ak goor jigen ñu jëkki jëkki ne dang ma ree kon aduna ma tukki d'accord légui ni ñu def moy ñu dem ci ñaarale question bi ñaarale bi mu waxati rek né jëmale ko wacc yow sister awa né liñu laté won rek té oulay wax na ko sax ana ñu délu wacc ligim correction la té yobati akala né yeena ngi wax né arti mom mom paré ngeen té da nga lay dem def sen marche fofu nonu sen embassy lim wax rek moy né ndax lolu du indi ci xasse élégué ci bir parce que mu ngeen la def taxaw fofu gambie mi leen né war la leen taxaw fi match té lolu yeen do leen ko rafetlu su ko defee mu daal di indi problème ñu naan diggante Sénégal ak Gambie su ko defee Sénégal bi ne Gambien bi nag nanguut ñu taxaw fii match ndax loolu lu war la tamit mu ne loolu bëggoon na koo laaj. Moom moo laal li ñu laajte mooy ndax soo leen génnee ma dox dox ñaxtu te fekk amu leen autorisation bi maanaam amu leen permit pour dem ñaxtu ji ba génn ñi ñu génn daal ndax nu indi jaxase diggante Gambie ak Sénégal soo leen génnee fekk amu leen kay jëwaat. Déedéet Oulay ñun ay juriste ak ay avocat ñoo ñuy tënk ñoo ñuy teg ci lu ñuy dox ak lu ñuy wax lépp am nañ ay conseiller. Bi ñu def ay cadre ñoo ñuy encadré bi ñu def du n'importe quoi déposé nañ ñu rejeté ko dinañ déposé waat ci ambassade dinañ déposé waat ci ambassade bi mission mooy na ko jàllale ministre of intérieur ñun yaakaar nañ ne à sénégalise yi nga xamante ne dañoo bés fii Gambia war nañoo respecté suñu droit li nga xam ne dafa nekk ci suñu constitution ñu bàyyi ñu dem jàkkaarloog suñu autorité wax leen nekk ne dañuy bëgg ci affaire yu sonko bii wax ci lii loolu suñu droit la suñ ko amal nag ñun sénégal buñ ko amba sat Sénégal c'est le Sénégal waxuñu dem place publique bi non ba tey waxuñu dem ci place publique bi suñu buntu ambassade lañuy dem ñaxtu jàkkaarloog suñu ambassadeur loolu suñu droit la man tey ci suba dem naa ba ci sama ambassade sol sama garambubu rouge war sama pancarte taxaw ne leen il faut libérer Sonko lii Sénégal di jëm du jëm loolu c' est un droit la bas c' est un territoire sénégalais. Kon dafa mel ni ci biir wax bi li ma dégg léegi loolu amul woon dégguma ko woon ci bi ñuy tàmbali si Facebook live bi mooy ne njëkk gën a teg dugal kii dañ ko rijet dañ ko rijet gars yi ànduñ ci gars yi léegi da ngeen dugalaat pour xaar ndax dinañ leen jox wala déet. Suba dañuy dugalaat parce que tey xaaruñu woon kidnapping bii am kon aljuma bii di ñëw aljuma la bu monde entier bu sénégalais fépp fi sénégalais nekk ci monde entier yoon may na la nga dem sa buntu ambassade gars yi joxe nañ moo door du koy ñu accepté ñu ñàkk accepté nga dem sa buntu ambassade nga manifesté nga wax lu la métti nga def say point de presse parce que ñun fii amuñ fenn fu ñuy jooyee suñu naqaran dama ñuy ne ñu jooleen tamit ñàkka leen a jox tamit buntu ambassade bi ngeen fa taxaw waaw ñun jox na leen yar ko ñun ay activiste lañ ragal yi ñu fiil ragal yi ñu gën a naat waaw ñun nguur ak lay wàdd amul lu mu dagul ci nguur amul lu ko abdi gis bind loo bu dee gërëm naar la ak lacrymosa nekk dala fete wala yóbbu ñu fële nel la ci seel bi damay woo sama caam ñi ñu indil ma orange ak mandarine mu doon sama repos ma tëdd foofu noonu toog di xaar sama leader nag mu ngi ci kaso bi te boobaa dafay nekk soutien bu mag a mag loolu foog naa leer na parce que foofu leer na Fatmata pour ñuy laajte ne njikoon nañoo dugal ñu rijet ko dugalaat nañ dañoo dugal suba even suñ leen joxu dinañ dem sa ambassade bi parce que ambassade seen buntu ambassade la fa la ñuy taxawee def li nga xamante ne moom la ñu def ñu dem si beneen question bi. Ci nit ñi rek parce que kii doon wax ne ñoom ñëpp a ngi base li ñuy wax ci kaw ne dégg nañ ne dégg nañ ne parce que wax nañ ne am na audio bu génn démba pour rectify la rek audio bi sax génnul démba ci kii wax mu ne audio bi génn na depuis semaine bile passé ne Nijaay Hadji Sarr jabaram woon dafa génn si wax ndax war nañ koo teg rek ci loolu mais saa su ne ñu ngi wax ne dégg nañ ndax waruñoo bàyyi loi jël waa LAM waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal enquête ñi mu war a enquête moo gën ngeen naan ne yéen koy teg ci ne wax nañ ne nañ bàyyi loi daal jël. Loolu foog naa yow yaa ko moom Youssoufa parce que sànq ci biir wax bi nee nga Nijaay ak Onkoli Hadji Sarr ak Tantam dem nañ ba sëy sax tas na ci ndik xaalis bi nga xamante ne tegu na ñoom ñu ngi lay wax ne audio boobu nga wax ñenn ci ñuy seetaan ñu ne loolu la suite la woon nekkul loo xam ne démb la génn lan nga ñu si mun a leeraalal. Waa li ma ciy leeral mooy audio buy daw kenn ku nekk moment bi nga ko jot boobu booy wax si boobu ngay commencé ñun démb lañu ko jot mais newuma benn nit pour mu bàyyi basé wu ci audio boobu
mais su fekkee da nga jàpp ñaari citoyens yoo xam ne kenn ku ne am nga sa droit. Dama yaakaar ne da ngay dajale fees yi pour nga mën a atte. Foofu laa waxee maanaam loolu preuve la woon. Ci justice bi mu dajale loolu boole ko ci li mu war a atte woon. Mais defu ko ak yeneen yi fi jàll. Ñun basé wuñu ci loolu ñun xam nañ suñu leader xam nañ mbir mi ni mu demee. Te bi mu commencé ba tey bii moo si mujj. Ojo bii moo si mujj. Papa yi ndaw si boppam man ak moom ñoo bokk di liggéey. Tanje bi mu déggee problème bii ci la dem kon man li may wax xam naa ko. Yaa yi ndaw si boppam Gambie fii la daan ñëw di woy làmb. Ma dëkk ak ay mbokki Aji Sarr. Aji Sarr am doom. Ku am doom ni ñu koy wéyale. Non waaye boobu moom suñ ko indee rek dafay am feneen fu mu dugg. Viol. Wala réet. Borom bu amee juróomi doom sax wala ñeenti doom wala benn doom sax. viol la nit mën na am doom nit mën na nekk mag sax ñu violé ko. Parce que viol mooy ngay war a egg ci nit ki. Te fekk moom àndu ci. Parewu ci. Est ce que mas ngeen dégg ñu viola nit 3 heures muy xaar ñu violalaat ko guddi. waaw bu boobaa nag day critique nag wax dëgg bi waaw ci bëccëg lañ ko wéyale. Barki bi maa ngi déglu benn journaliste nee na Aji Sarr def na plainte 1 mois avant Sandra mii ne ko demal wuti preuve dégg nga wax bi. Yooyu yëpp boo ko boolee rek mooy mbir mi lëndëm na ba nag. Waaw na foofu leer nag ñu dégluwaat beneen question bi bëgg naa nga ñëw si en tant que jigéen ak jigéen pour nit ñu bëri comprendre ne kenn waxul ne viol am na wala amut. Man wax naa ko depuis si statin bi mbir mi Aji Sarr la Ousmane Sonko ak yàlla mi leen ñu teel. Li xam li amoon foofu kenn xamu ko ñu bëri nag ñaaw nañ njorta dem nañ ba jàpp ne ñu ne mën na mën na laxasu si biir li ñuy wax sax mën na bañ a am. Mais viol dama bëgg pour nit ñu understand ne nit réet nit aajowul si am na doom wala amul doom aajowul xale la aajowul mag la as far as yaa ngi bëgg a egg ci koom te nanguwul rek boobu boo ko defee réeb la pour foofu mu leer. Waa soxna Oula may ma ma leeral benn affaire. Aji Sarr juge bi daf ko recevoir juge 8e cabinet. Pour mu toog wax ko naka la mbir mi demee. Mu ne moom vaajin la. Moom Aji Sarr. Moom Aji Sarr mu ne moom vaajin la. Ousmane Sonko njëkk a yegg ci kawam. yeggaat ci kawam. dégg nañ loolu. ba gënam indi tantam bi indi. photo ba mu ëmbee. wax na la kii dafa am ñetti am na doom bu am ñetti at. waaye yow vaajin naka ngay amee doom ba pare nekkaat vaajin. waaw man réew lañ ne. waaye dañuy yëkkati suñu tànk te ci kaw. waaw loolu dama dégg ne ah yënuwul maanaam. am doom bi ñetti at lañ waxoon bukki. kii xam na góor. mu ne déedéet. kuñ ko wax rek nga dem xam ne doo mën a déedéet mu ñëw fekk ndaw si di wasi ñu ne ko bukki kii nga dem xam ne doo mën a leen bii loo ma mën a xam naa góor. parce que ñoo ngi doom bi nag ñëpp di doon ay soxlaam. nga ne yow vaajin nga première fois bi mu yeggee sa kaw métti woon na deuxième fois nii la waay Aji Sarr. non man fi mu nekk nii waaw kii la waay. man fu mu nekk nii romb naa sa xam nga waxtaan yenn saa day dem ba dugg ci beneen cadre. waaw romb naa la bëgguma dara am. boo ko forcé réeg la. yaa ngi may dégg. waaye kii Aji Sarr waxul ne que. waa ji def na ko kaay te déedéet ma leer. fiñ toll bëggatuñ dara lëndam. parce que complot bi nag dafa leer nañ. kii dafa ne dañ ko fekk vaajin tëddee ko ndawam tuuru ñu tëddee ba doole am nga doom ba pare. ñu fekk am nga doom ba pare nga toog fa di ko fa xaar. waaye bu ñu yab askan wi. on a d' autre chose à faire. corona bii mi ngi fi ba tey mas mi ñu ngi ko war a xeex mesure barrière yi ñu jël Sénégal yi tey takkal leen ñu fay waja déedéet bi tuuru xeex bi mu tulle ma am na leneen lu ñu tal. dañ nañu wax ci loolu. dañ ñu ko waxee daal Aji Sarr si boppam contradict na boppam ci biir ay waxam. Aji Sarr ñu déglu beneen audio bi dellu si waat. mu ngi koy jëmalewaat ci pana ci Sista Awa ne dafa waxoon ne mu ngi ñaan Adama Barrow pour mu génn si wax ak Macky Sall dem jël plainte dem wax ak Macky Sall mu ne nga ootewaat ECOWAS mu ne mbir bi duy doxee noonu ECOWAS bu waree jóg dina jóg te kenn du ko wax waaye nekkut ne président Barrow dafa war a jóg rek ne xaaral mu jóg taxaw ne mu ci doxee noonu ci public comme TV mun naa am rek ne président Barrow kool na Macky Sall te tamit mu ne ndax nekkul tooñ pour ñu ne dañuy war a kool Macky Sall di ko wax ne ko bàyyi ci li nga lekk ban preuve ngeen am ne Macky Sall moo ko def ba tax président Barrow war a oo Macky Sall di ko wax ne ko yaa ngi tooñ wala def nga lii wala def George bañ ne waaw Macky Sall moo nekk ci gannaaw lii parce que liñ ci xam lépp mooy dañu naan ne Macky Sall la Macky Sall la Macky Sall.
mu nga wax jàng fana foofu tamit leer na ci ba tey ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan ci Facebook live parce que mënuñ ko faa eggali moo tax dama ne kuy seetaan suñu YouTube bi yaay gën a am sens yaay gën a am opportunité pour xam lu bëri ci programme bi ay ca awa tantul foofu. Waaw li tax mane Macky Sall mane président Adama Barrow nawoo Macky Sall ñun Gambi lañ dëkk di fi fay lempo toog fi am fi suñu njaboot lu metti Sénégal foog naa ne foog mu metti ñu fii parce que ku ñu xool tey xam na ne suñu journal yàqu na suñu bés yàqu na kon am nañ droit ñun tey fii ci biir réew mi woo Adama Barrow ne ko Adama Barrow wootee sa naataango Macky Sall sa frère c' est son frère sa xarit sa xarit sa doomu mbay nga ne ko na xoolaat réew mi ni muy doxee wax nag nañ leen wax dëgg Sénégal dafa toj Sénégal dafa tasaaroo li ñu soxlaa Adama Barrow pour mu def ko am nañu droit ñu woo ko pour mu dem mu médiation médiation la tudd balaay àll baa takk Sénégal mooy dox jàmm mooy dox jàmm dox jàmm maanaam ñu woote ñu balaa ñoo woote ne danañ wàcc sur le champ xeexoo defoo ñu defoo ne la dañ ne ne kilifa yi dañ war a dox jàmm balaay réewmee tas damay woo tamit ECOWAS li tax may woo ECOWAS fii dëkk bi woo nañ fi ECOWAS mu ñu ñëw ATC ah. Dégg nga xëy na tamit ECOWAS dana wàcc si Sénégal pour ñu kii ba bu nécessaire dinañ def suñu léegi bu fa jaree. Non y' a une trop de restations xam nga ñaata maman tey yoo xam ne dañu am ay doom yor ay bàyyi seen njaboot ñu ngi leen arrêté depuis 5 jours tey ñu ngi leen di defee retour de parquet. Muy jigéen ñi mooy ngeen ñu baaxee la ngay suñ cëral biir mu cëral biir. ñu ngeen ñooñu tey ana seen i njaboot. seen njaboot yëpp nañ rendez vous yooyu est ce que xaj na ci Mariam Faye Sall ak ci Amadou Sall ak ci njabootu Macky Sall moo tax may wax Macky Sall na bàyyi xelam làq doom du ma doom ku ne war nga koo moytu parce que njaboot njabootu yàlla la yàlla mooy may yàlla mooy dénk waaye bëgg njabootu jàmbur yi di leen def naka su dul noonu moo waral may woo ECOWAS may woo yeneen président yëpp bàyyi ma kenn parce que man boo da sax man dama koo gëmul li tax ma ne ECOWAS yeneen président yi buñu gisee naka dul dul sudul noonu war na ñoo mën a jóg wax ak Macky Sall ne ko Macky Sall ata leen ñu def lii parce que procès wu sonko bii c' est purement civil waaye tey dañ ko def un procès politique ni ñu liquider Karim Wade liquider ko Khalifa Sall bu ko ñëw jël un adversaire politique koo xam ne Sénégalais ñoo ko dugg seen biir xol nga ñëw liquider ko politiquement waaye ñun Sénégalais yi duñ ko seetaan tey duñ ko seetaan ëllëg bu neexee yàlla Macky Sall dina jàmbaarloog ñun dina jàkkaarloog ñun te dara nax du sedd bu neexee yàlla. D' accord fu mu nekkee dafa mel ni xel bi commencé xol bi commencé naa jóg ay ca ñu déglu beneen question bi. Ndax yéen lii mun leen koo gisee leneen comme ni ngeen ni koy gisee ne jigéen du mën a jékki-jékki rek ne dañ maa viol rek noonu te fekk amul lu mu séqoo ak kooku ndax yéen tamit mun leen seen xel mu ngi ñaaw ne xëy na sonko am na lu mu séqoo woon ak Aji Sarr ba tax Aji Sarr am sañ-sañ wala am fit wala ñeme pour wax façon bu mel noonu parce que Aji Sarr ci waxam am na fu mu ko teg am na fu mu ko bees ne am sonko dafa am daf ko viol daal. Am beneen question bu ñëw kii. Waaw gis nga viol daf di loo xamante ne lu doy waar la te dañu toll jamono scientifique boo xamante ne pour ne dañ la réer. bul xaar dara jubalee direct ci police bi dem woo médecin ñëw def prélèvement vaginal wax espam bi fa ne ban ADN la kan moo ko moom biw sangam moo ko moom yow viole na la dawal nga def ko nga ne yow dem nga ci police bi dayen cour dem nga ci police bi police bi ne la delluwaatee ñu viole la avocat maître El Hadj Diouf kooku nga xam ne nag dañ koy dégg bés bu ne ci lu ne soos yu ne ma nga ca mën a ne ndaw si dañ ko viole ci ñaari ci benn bés ci ñaari yoon dañ ko viole 15h viole ko 21h ah nga toog fa di ko fa xaar man li nga leen nga ñëw di ma réeraat. waaye am na yoo xam ne xel mënu ko jàpp waaye bu ñu foowee suñu xel yi waaye bu ñu naqaral bu ñu yokk xol yi xel yi naqar dina naqar bu ñu yokk xol yi gën a futtu parce que xol yi futtu na ba pare lii métti na ba pare lii daal suñu leader bii nii yàlla bi mu daal benn njabootu jàmb parce que lii macha allah maare indi ma maare ma denti lii métti na lu tiis na ñoo daal ci kawam dara gën a ñaawal la sa ñaari soxna ñu taari ñu gën a jiñ ay affaire de viol yoo xamante ne kenn fonde wu ko yow pas de fondement. pour jeexal ak yow ñu dem ak last one bi mu dernière période bi. affaire si dem na seet nañ seetaat dañ léegi mu nekk loo xam ne nekkaa tuumal sonko moo ko def yéen waa pastif lan nga nee def bu boobaa naka nga nee jëlee affaire si bu boobaa. waaw mu ne suñ demee ba loi acte dañ dem ba gis
parce que fu nekkani ay tuuma rek nga mën a wax nit suñ tegee dara ci ndoodam tuuma ngay wax ba ngay gisee leneen lu wuteeg loolu suñ demoon ba joxe verdict ne viol bu ñuy wax sonko moo ko def ci ki laajte question bi yéen waa pastef naka ngeen di def. Dégg nga moom loolu la laajte li mu laajte question am mooy soo bëggee ma pléyaat ko pour nga dégg xaaral ma pléyaat ko pour nga dégg. Bu mujj mooy bu fekkee ne affaire si dem na seet nañ seetaat dañ léegi mu nekk loo xam ne nekkaatul tuumal sonko moo ko def yéen waa pastif la nga ne def bu boobaa naka nga ne jëlee affaire si bu boobaa. Fanaa leer na. Loolu mënul ne je suis vraiment désolée encore une fois sonko du façon nit boo xam ne sax da nga koy xaar ci viol koo topp ci alalu askan gisoo ko mu sàcc buy fen newul ci lii dara lu moy dul lu ñor askanam kooku am na leneen lu mu tal lu moy dul ay violé lii carte bi mënu fay dëppee dafa leer ba pare on a tous les preuves lii complot la boo xamante ne complot bu tiir la complot du siècle la te Afrique yëpp la concerné Afrique lañ comploté mu ngi troisième mandat ba tax say adversaire politique nga jël ay armes inconventionnel comme ça nga di ko teg seen kaw di wax waxu violeur léegi lii lii lan lay dowal sax sonko am na leneen lii ba lii du mujj fenn fi mu toll leneen li tax tey gis nga dama la doon wax coup bi ñu monté di tey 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 dañ ne ko quand nga dem muy ji huitième cabinet juge bi dafa la soxla pour nga wujj muñu ci affaire tuumalu Adji Sarr bii ma jóg di dem man sonko di muy ji foofu noonu nga ñëw arrêté ma ne ma ne trouble à l' ordre public te daal dameen daan ci sama kaw daan boobu tey moo tax dama fanaan ci kaso bi parce que lële purement civil la mënoo ma cee teg ci kaso bi nga dem te nga dem téyel ma ne nga ne ma ci gendarmerie bi laay fanaan tey téye nga ma arrêté nga ma ma ngi mandat de dépôt kon maanaam xanaa lan la doon lañ doon wax ne tuumal bi moom loolu fàtte nañ gëm ko boor su leen neexee ñu yëngal ko loolu moom xam nañ ne mënu ñu faa am dara. Léegi léegi pour jeexal ak yéen Awa fournement foofu nga jeexalee sax mooy li taxoon ñu oo ko tey daanaka loolu mujjewul antu muy dem uyu ju tribunal ñu xool diggante mag Adji Sarr fal na wan ne di mujje ci gëtëm mais at the end of the day gis nañ ne mujjee nañ koo jël te ko en garde à vue. Loolu yéen waa pastef ban jàngat ngeen si def ndax loolu du tax tamit dossier Adji Sarr ñu tegee gum ko à côté ba lijjantilee ba pare. Waaw mooy complot bi rek complot bu ñu demantele mooy mooy joxe résultat wu nii di xaar muus mu biir mu wasin am lan jënax mooy lii mooy lii yow nga def sa complot bu mag a mag a mag a mag foog ne ne yow fàtte na yàlla su rabbi sama waati mi ngi la tiim yow xam na ne yàlla bu tracé nga effacé mu tracé waat nga effacé bu lay effacé sax doo xam fa la la lay fekk daf lay tund na nga dem feneen foo xalaatul ñu nasal xale bii jël ko paral ko liñ koy paral yàlla ne kii maa ko sàkk kii maa ne lii laa bëgg ci moom amoo leen dara loo leen ko mun a ngeen nas li ngeen nas ba pare ngeen ñëw yàlla demanté lépp amatoo leen ko ngeen ñëw di ko topp ci à trouble à l' ordre public jàpp seen morso ñambur xamatoo leen foo leen teg seen tànk yëngal Sénégal yàq Sénégal complètement tey suñu mbokk Afrique lépp tey mar bi ñu naroon respect bi ñu respon sur la démocratie tey dafa nas a xa loolu mooy dëgg. Léegi fan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñooy seetaan Elite Media nit ñi fële su YouTube bi ak su suñu Facebook live bi lan ngay tàggatoo Awa. Soxna Oulaye maa ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalalaat fii pour ñu mën a wax li nga xamante ne moo ñu naqari moo ñu tuut suñu journée noire bi nga xam ne yàlla bi ko benn dëkk Afrique dundaat ci kaw suuf. Lii ñu teg ci kaw Ousmane Sonko lii ñu teg ci ndodd doomi Sénégal bii. Yàlla bi mu dal kenn ci kaw suuf waaw parce que man je me mets à la place des hommes damay nekk ci place góor ñii dama am ay càmmiñ yu ma respecté te xam naa ne tey ku leen daboon jiñ ne lii ñu jiñ Ousmane Sonko billahi wallahi kon nag maa ngi mayal tuu danaa jóg danaa ci xeex danaa ci def li ma ci mun kon lii ñu teg ci Ousmane Sonko lu ñaaw la may ñaan rek Macky Sall son excellence dañ la xeexaloon en 2009 ba Ablaye Wade dugalu la ci kaso bi service médiation ku ne nax woon a Macky Sall waaye nee na moom déggul xaayaan ko dégg see réer waaye nag mbuur buy daanu nii lay mel lii mbuur bu xasee bay dem bay daanu da ngay def ay erreur rek répétitif laq na ay doomam di leen tette di leen bàmbaane jël njabootu jàmbur yi di leen dugal ci kaso yi soxna si na naan dafa am doom bu prématuré te mu fay 1,500,000 te moomoon salon ba xale bii li mu dund ak doomam bu prématuré bi bu doomam bu ñàkkee doomam bii Macky Sall na xam na ni il est responsable nañu bàyyi ndaw sii bugu leen problème xaaru leen problème nañu comprendre la salon mooy borom salon bi
amul ñu metti ñu ko tegal doom bi bu ko tegal fi ci biir bi xalé bi mënul dund parce que xalé bi matul dara dugal nañ ko ci ver pendant 1 mois 10 jours koku tay en tant que jigen damay nakarlu damay nakarlu tay metti bi ñu tek sama mbokk jigen bobu damay nakarlu tay jigen ñu passé fi ñu teye tay ci kasso bi di leen jaagante lo gisunu seeni doom parce que nak suma sañu limay boxé sama doom teud melaw jigen bu nek diko bokk sa doom teud melaw man ñoo dina leen défendre wala yoy nga tagato ak askan wi wa ma ngi leen di sant di leen gëreum di rafetlu nak émission bi amna solo man nak ndawi sénégal rek lay waxal ndax dañ ñu joxone ben procès pendant 2 semaines xawma ñi ngi ci di wax muy Adji Sarr Ousmane Sonko tay nak tourner nañ film bi yakarna suba ba ngone degguñu Adji Sarr ci leneen lañu nekkal ñu takku rek xamne Afrique mënu ñu ko libérer ci carte gomum kon Maxal limu ñu wo suñu sens la bu fekke ndaw ñu comprendre nañ limu ñuy wo suñu sens la opportunité la tamine pour ñu libérer suñu bop jeune yi rek lay wax ne dëkk bu ñu bëgg dem ci aduna dafa am génération bu judd apprenté ko ba tay taranga nek fa kon ñom nañu def lolu seen bop xamne li ñuy daj pour dem Espagne bu ñu ko dajé fi dinañ libérer seen bop d'accord voilà jërëjëf Youssoufa comme ñu nonu mbokk yi tay li lañ leen amalon fi ci Fadiara dalalon nak ñenn ci membre pastef yi muy président Ousmane Sonko Paté mi nga xamantene moy pastef ñu gis li nga xamantene mo xewon jamono ji yag na lool ñi di ci wax muy Adji Sarr ak Sonko mais tay benen tourne lañ gis benen leneen lañ gis lu kenn fagutoon mo taxé ñu ne fokk ñu ñew ñom tamit dalal leen waxtaan ak ñom gis seen xalaat ba ngeen niñ ko waxé ñi ngi waja ñom tamit genn def dox ñaxtu defé ko ci fi nga xamantene moy ambassade du Sénégal bi nekk fi ci pipeline ak lu ci mënti doon inshallah elite media dina ñew bu ne lolu amna inshallah te xamna ne ñi paré nañ ko bu ne dina ñew rek ñu inshallah dinañ leen won lepp li nga xamantene mo fa roussé di leen jaay jëfë bu baaxa baax di leen santat di leen gëreem di gëreem Mamad machallah ci liggéey bu rafet bi ndax metti na lool way day taxaw japp ci bamba yeen ñu doon sétane ñu leen di ziar mbokk yi di leen jox dig dajé ba fan yi inshallah ci carton yalla.